da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kàttan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kàttan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.
e bu ngeen di tëkkale ñaar du am na ko man sa yaay man seeni yaay sa yaay man e bokku diggu toon taxuta yamu dagg beneen néegu yaay maale man kenn du ko wax ku ne xam nga kala man mu ne ndey ngaay ene neen sa yaay jaajëf liggéeyu ndey day feeñ ci milieu e la balur fas taxuta fasaraw ma ku la xool ca gannaaw ni boo ca xala des ay ku ni am baatu suuf dëgg ma bëggee mu réew mi dëgg may dëgg fii ci suba daa mel ni daje teggi wusuma day génn ñu wusuma ñu jeeku teral ma nag ngoon nga génn ñi nag defal ma nii am ma seen fay yàlla leen bàyyeel barki sëñ Babacar basa basa lii ci xunaa lii ci xunaa nebu bay toog nebu bay toog way sa xarit toog lii ci xunaa Ndeye Ndiaye Lamsal maa ngi lay nuyu tubaarkàlla Dakar na door paa ngi fi Nouvelle Vision kii ngi fi tubaarkàlla ñëpp ngi fi ma di la wax tey sa bisu doom ji sa mbégte sa kontante li nga yëg Ndeye tey fii nga toog surtout li nga sentir ci micro yi yëpp ma la dégg te kenn waralul seen déplacement ak seen dérangement te duñu cooba ci réew mi ngir ñu sa jëm ji nuyu. waaw xanaa am contentement ak mbégte sant yàlla di julli ji tey sama yaram dafa daw ndeysaan ndax boo gisee ni suba ba léegi gaa yi nga dugg di génn ndeysaan ndeysaan nga xam ne baax rek moo wóor macha allah bilaay xam nga ñii mënu ma leen a fay déedéet lii amul prix wallaay amul prix macha allah ñu def ni ñuy def dëgg la mais wuy si ma dëgg la ma boole sama ñaar doom ñu sëy ndeysaan ma boole leen tey leen ngénte kon mbir maa ngi noonu ndeysaan yaa koy may ndey ñaar ñi nga boole lu ñu bokk man maa jur ku góor ki ndeysaan sama rakk am moo jur ku jigéen ki ngeen boole leen ñu sëy Ndeye Ndiaye tubarkalla macha allah nga am sa frère ngeen bokk li ngeen bokk nga jël doomam denc ko teraanga jot nga terale ko ni nga ko terale Ndeye Ndiaye lan la la say mbokk defal ba tax nga fayee leen tey lii lu rafet lii lu neex lii xam nga koo xamul noo koy def lam la defa tax boo nekk ci réew mi fexeel ba dëgg la fexeel ba gëm sa bopp fexeel ba xam yaay kan moo waral mbooloo mi doo fu amee ful am fayda doo jaxase bëgg say bopp bëgg sa bopp bëgg say géer ñi lay demee ndeysaan tubaarkàlla macha allah nga am géer goo xamante ni dama lay bàyyi nga tuddal ko sa bopp nga waxal ko sa bopp loo am moo tax moo la gënal moo la wuutalee géwél yu bëree bëri teg la ci wetam ba pare fonk la respecté la jox la cër mooy kan. damaa gërëm géer ñëpp ndax bu ma limee damay juum ndeysaan wala du ma juum damay mat du ma matal ndeysaan kooku du sama géer ndeysaan la Matar Ba sama frère la oh Matar Ba ndeysaan sama frère la di wax xam nga li ma wax ndeysaan ndeysaan ajurtu mbay ko ndey ak baay ndeysaan macha allah dégg ngeen li mu wax ci Matar Ba tubaarkàlla li tax ma seppi ko ci loo gis rek am na jàppal diw Ndeye Ndiaye Lamsal am na réew mi am na àddina am na géer ñi am na ay mbokki géwélam waaye tubaarkàlla macha allah fexe ba am géer goo xam ne dafa am ndombal tànk mu puus géer gi puus géwél gi ne la yaay sama sœur yow laa bokkal ndey ak baay sa jëkkër nelaw kenn jiitu ko fa mu def forte délégation wéetali la dimbali la jàppale la toog di la gërëm tubaarkàlla ci télévision ba àddina wërngal képp yëg ko Ndeye man daal mbay li ma la bëgg wax mooy tey bu liy passé ndeysaan ku ma tooñ baal naa la ndeysaan ku ma dóor baal naa la loolu laa jëmoon damay tëdd ñaari rek ndeysaan ndeysaan lii ndeysaan ah looy wax tey jii ñin ñi la fekk si te ne ci bâche bi jàkkaarloo ak yow moom mbégte rek mbég ndeysaan ñëw nañu sañse nañu may nañ seen alal jox nañ ma seen alal man daal xam naa ne réew mi bëgg na ma ndeysaan maa war a góorgóorlu waat nag man dëgg la faral sama toog dëgg la looy ñaanal sa yaay tey ci bis bi naa ma gudd fan ndeysaan di laajo borom jaan ñi la taal ak maajoor Malicoumba Sala Mbaye sa benn bëj birim diggéen yàlla na yàgg te wér amiin yaa rabbi yàlla na ko fi yàlla saxal ndeysaan ci barke Sëriñ Baaba ndeysaan média bi nag amoo seen fay ñi dëgg la junior mi waaw day sama doom ndeysaan coow li yëpp moo ma di déggal lii junior déggal lii waaw coow li benn la média bi benn lañu door pa média bi non non média bi benn lañu ndeysaan
ñoo bokk ndey ak baay xàccandoo dóorandoo. dóorandoo loolu am ñun ñëpp moo tax lii ak xew. lii xew dëgg yow la yaa ngi. wallaay maa ngi nii wallaay laazim maa ngi nii tubaarkalla waa tubaarkalla yaa ngi nii xàccandoo dóorandoo média bi benn la ñu bokk ndey bokk baay tubaarkalla moo tax tey média yi fi nekk yëpp Adji Ngoye Thiali téye seen micro ak fukki loxoom ak juróom fas yéene la defal interview bi ñuy def fas yéene couvrir bisu Ndeye Ndiaye Lamsal bi Ndeye Ndiaye Lamsal tey boo amee loo xalaat loo bëgg a wax loo xam ne Adji Ngoye Thiali posé wu la question boobu lan la. xanaa ñaan ci réew mi jàmm. ndeysaan ki dem ak ki toog ñoo bokk ndey ak baay réeróo dëgg la ñu ñoo def ci bëkkante. dëgg la gorante jaas deret tuuru. dëgg la jaru ko. dëgg la dañu bokk ndey ak baay jubóo yi réew mi yàlla wàcc fa jàmm may ñu xéewal may ñu fan yu gudd may ñu wér ak jàmm. ku fi ñëw ci bis bi yàlla nga ñibbeeg jàmm. amiin yaa rabbal aalamiin amiin yaa rabbal aalamiin ku fi ñëw ci bis bi yàlla na nga ñibbeeg jàmm ak salaam Malle Mbaye fas yéene tey galaya ba ci bis bi nday nga def sa bis bi couleur ko bâche tubaarkalla macha allah. kii laa def plein air moom laay wax. plein air laa fi def jeu de lumière. mbeexum non mbay lii du jàmm. mbeexum géej mi ah mbay lii du jàmm. dañu ub mbay na biir. ah mbay lii day biir. tubaarkalla macha allah nday looy ñaanal tey sa mbokk yi fi toog. ñëpp rek ak sa kàddu gu mujj. cant ak ngërëm ñaan leen ya jàmm ku fi ñëw bu fi di jàngoro yàlla ko yàlla saafara amiin yaa ka yaa rabbi. boo ñàkkee yàlla nga am amiin yaa rabbi. ñaan sama doom yi nekk ndeysaan gudd fan amiin yaa ba rabbi. sut seen baay ba fan amiin yaa ka sa barke bi amiin yaa ka. seen baay laa jooy noonu ma ndeysaan ndey waaw nday waxaata loolu. bëggatuma jëkkër seen baay laa na woon nday bëggatuma jëkkër te nga bàyyi ma may la xabibi. barke rabul kaa ba bëggatuma jëkkër xaaral ma may la xabibi rek ñu bokk ko. ñu bokk ko bëggatuma ko ñoo bokk nday. tubaarkàlla Ndeye Ndiaye Lamsal la ñu fekk si fii ci Malika tubaarkàlla macha allah mu jàkkaarloog police bi nday tey di xewal doomam ñaari doomam nee na bii moog baayam a bokk moog baayam ñu bokk li nu bokk ñu boole seen ñaari doom te ñun géwél nii la ñuy dundee. ku jigéen ki maa ngi ñoo bokk ndey ak baay ah ku jigéen ki topp ci man ku jigéen ki waaw ñoo bokk ndey ak baay mu topp ci man mu topp ci yow ma jël sama doom ju góor waaw may ko doom ju jigéenam dégg ko ma de dégguma la woon dégguma la woon maa ngi lay doog a dégg. wi ñëw ko ne am téye sa loxo maay xew-xew maa yebbi yebbi yaa def lii man maal laa gëj gis maal maal. waaw maal cosaani maal la xam nga ñun géwél yi est-ce que man du ma wëri maal. du ñu tëgg ruux ci fa përëm waaw maal bi pour lan ruux ko ci rek maal yi pour fa lan. baax laal yokku la ne leen ko ñu ngi fii tey ci Malika nga xamante ne ngénte Fatou mi nga xamante ne tubaarkalla wax naa la nee naa la ñëpp képp koo xalaat rek mi ngi fii ci biir dañ koy bàyyi bu daan nuyoo Fatou ñu ngi maa ngi lay fay. nan nga lan nga yëg tey bi nga ñëwee fekk waa Malika say mbokk say xarit say doom ne yëpp génn ñëw sax yow. mbooloo mi di kontaan ci teewaay bi Ablaye Ndiaye waa Malika moom aw ma seen dafa waroon a jot parce que yéen ñun maam ñu ko bëgg macha allah ñu ne di ko gërëm ndey bàyyil di ko ba ci sant bés yu ngénte ndax bi li yëpp moom la tamit jox bu ko doon sa bu ko neexoon tamit mu toog di ma seetaan mooy mais baay jàppale na ma mooy mag dimbali na ma te dimbali na sama mooy yaay tamit. xalifa macha allah tey lan ngay wax sa jëkkër ban message ngay jàllale. yàggal teral famille waaw sama jëkkër tamit maa ngi koy nuyu di ko sant keroog bi ma di nee ko daf gërëm ma ni màlle ma ne ko di ko wax di ko ñaanal yàlla daal yàlla may ko gudd fan ak wér waaw ban yëg-yëg nga am tey. tey dama kontaan sama xol dafa mu fees. doyloo ma macha ni ma allah bis bi tey ñu gis ne kenn du ko dégg fekk may wax xale benn femme mu ma bàyyil kooku macha allah ba yàlla may la si doom màlle ban conseil ngay kooku lay xam woo ne si tey élément bàyyi ko waa di jox conseil sama morom mu jigéen ñi di leen wax ni di leen topp seen ndigalu waajur parce que ndigalu waajur moom moo lay may lu ne parce que dégg sama ndigalu waajur moo ma may lii tey. Moustapha nag nee na tey sa papa ak sa yaay ñoom itam gis nañ ne seede nañ ci yow seede bu rafet jox nañ yàgg ko lépp tey la ko tey lan ngay wax sa papa ak sa Ablaye yaay. Lo waaw ñoom di leen ñaanal yàlla yàlla may leen gudd fan ak wér bàyyi leen fi ba si kanam waa ñu fekkee sama njariñ bu baax ma teral leen. lan mooy sa dernier kàddu. di ñaanal tamit ndey yàlla may bu gudd fan ak wér ak fekkee ba mu fekkee njariñu sëtam bi tamit tey waral bis bi waaw. man la Malle Mbaye wuyul Ablaye ak ñu bàyyi la kon nga dem solo. Ablaye nee na lépp yow la macha allah ñu ngi lay jaajëfal. Ablaye nee na maa jox cër fonk ma teg ma
li ma teg nag ci yoon bëggu dara samay defar parce que bu ma ko woon moo tax bés bu wootee woon ba jàng sama kër ndax moom moo ko jàng Lamsal baax na mën nga nitam mën nga yëkkati nitam nekk na nit koo xamante ne ñëpp la boole ku gàtt xel da nga naan moom moo yëkkati te daal ñu ko sant koo gërëm di ko wax ne moom yàlla rek dañ koy bàyyi Lamsal amul lu mu defar macha allah ñu koy sant kontaan naa trop yaay nag sama xarit ko lépp ñun ñëpp Lamsal lu ne lay def ci man mënu ma ko fay Lamsal sama relation moom mënu ma ko def vraiment nga fekk yaay nga fekk ma xarit macha allah boo ma laajee ci Ndeye Ndiaye damay sawar a wax ndax Ndeye Ndiaye Lamsal dafa nekk nit ku baax Ndeye Ndiaye dafa maa gis rek bëggal ma boppam ma gis ay qualité yoo xamante ne ku ko gis da koy naw Ndeye Ndiaye bëgg na mbokk fonk na mbokk gàttal wax rek looloo tax ma naw ko day saan dafa bëgg mbokk ma naw ko waaye tey woote ñu koy jóg rawatina man ci rakkam bëgg ma fonk ma am na ñu bëri nañu waaye nee na ma nabaral sama rakk ci ñu bëri xam nga loolu rëy na waaye yàlla laa koy bàyyi macha allah waaw sama naar barkala macha allah Amar maa ngi lay ziar bu baax di la wax sa taxawaay sa diggante ak Ndeye Ndiaye Lamsal barkala macha allah maa ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñëpp macha allah bésu Ndeye Ndiaye bi dama ñëw bu nekk sama rakk ji bi Mame Diarra di feddali kóllëre digganteem ak Ndeye Ndiaye Lamsal di nit ku baax nit ku ñu sopp nit ku ñu bëgg di ko ñaanal nag jàmm ci bés bi am contentement bu rëy a rëy macha allah félicitations. da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gaam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gaam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gaam kattan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.